am waxtaan spécial bu ñuy seq ak ki nga xam ne moom mooy Waly Diouf Bodian nekk membre ci sécurité bu Ousmane Sonko ñu ràññee woon ko lool ci li nga xam ne itam moom mooy boobule kuréel ginnaaw jafe-jafe bi nga xam ne amoon na ko ak yoon ñu takkaloon ko li nga xam ne moom mooy bracelet électronique léegi lañu jot xibaar ne bracelet boobee daal nañ koy tekki comme ni ñu ko waxee rek ñu daal di ñëwaat ci moom ngir gën ci am ay information yu leer monsieur Bodian ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu internet yi lay seetaan. maa ngi leen di fay comme ni nga ko waxee man maa ngi tudd Waly Diouf Bodian maa ngi ci cabinet Ousmane Sonko bu Pastef ou ex-Pastef c'est selon. voilà comme ni nga ko waxee woon rek nga dellusiwaat un peu ci bracelet bi nga xam ne takkaloon nañu ko léegi la ñu wax ne nag tekki nañ ko ginnaaw bracelet boobu tam dafa àndoon nag contrôle judiciaire nan la demee ba ñu daal di koy dindiwaat. bon xam nga nag Sénégal nekkatuñ ci justice dañ nekk ci benn délire benn magie procédurale fi mu nekk nii man mënu leen wax ci ban système ci ban anam lañ ma bàyyee d'ailleurs sax mënu ma woon wax ci ban anam lañ ma jàppee ndax man mënuma déterminer lenn loo xam ne moom lañ ma teg mais comme ni mu demee daal mooy sama avocat woo na ma ce matin ni ma effectivement da ngay jaar centre bi nga xam ne parce que bracelet électronique dafa am si lenn centre boo xam ne moo koy contrôler dañ ma woo rek ne ma naa dem ko foofu ba ma fa demee présenté wuñu ma këyit wala ñu ma dara dama ñëw rek ñu dindi bracelet bi ba ñu paree ma ni leen bon alors quelle est la procédure est-ce que dafa am lu ma war a signer wala dafa lu ma war a def ñu ne ma non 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 c'est tout mën ngaa dem donc vraiment du point de vue du contrôle man xaw ma ci ban situation laa nekk li ma xam mooy le 24 mars 2023 procédure bi ma nekkoon mooy assignation à résidence avec port de bracelet électronique certainement donc am na main levée wu assignation boobu maintenant sama procédure en tant que telle comme tous les autres détenus politiques qu'il y avait mënuma wax ci lan laa nekk nii je vais nag après puisque ñu ngi koy soog a dindi xam naa avec mon avocat on saura ci yan anam la ñuy taxawee après. pendant tout ce temps noo ko jàngatee une première fois ñu gis nañu tàmbali def bracelet dañ ko doon gis en Europe wala ci yeneen dëkk yi yow nga bokk ci ñi nga xam ne njëkk nañ ko takkal nan nga koo dundee yow ak sa famille ak yooyu. waaw xam nga ñun c'est particulier xam nga bracelet defe naa bu dee dafa am loo def ni nga koy dundee ak boo deful dara bokkul ñun bracelet la yoo xam ne c'est purement politique man boo xoolee man may genre cobaye bi man lañ ko njëkk a takkal man lañ ko njëkk a dindil ni mu koy dundee mooy bon c'est pas du tout facile parce que ñun bi ñuy dugg ci politique xëy na lépp ñu ngi ko ci doon xaar te bracelet bi defe naa moo gën a yomb ñi nga xam ne ñu ngi nekk kaso donc yow bracelet bi benn vraiment c'est une gêne mineure par rapport à la prison parce que def naa quelques jours de prison avant ñu may takkal bracelet bi ma génn ak moom la vie familiale dans un premier temps ça fait extrêmement bizarre nit ñi xale yi duñ ko comprendre mbokk yi duñ ko comprendre donc il y a le regard des autres les autres nit ñi fu ñu la gis moom instinctivement bracelet bi lañ njëkk a xool donc ça te gêne dans les actes de la vie il y a beaucoup de contraintes fi nga mën a dem ak fi nga dul mën a dem parce que contrairement à ñoom El Malick ak ñeneen ñi man dama amoon assignation à résidence donc fii ngeen ma fekk sama bureau ak sama kër laay mën a nekk donc loolu moo nekkoon problème mais c'est un ensemble de contraintes yoo xam ne rien à voir un peu avec la prison boo nekkee sous assignation tu es mieux loti que ñeneen ñi voilà damay ci profiter ñaan ñu dindil ko ñeneen ñi puisque chaque fois man maay ouvrir maay ubbi baal bi man lañ jëkkoon a takkal bracelet ba mu inspiré woon d'ailleurs le port de bracelet les bracelets qu'on a après léegi dindil nañ ma ko j'espère que ça va être la même chose pour l'ensemble des autres personnes yi nga xam ne kii nañu xaw ma chiffre exact bi mais bëri na ñoo xam ne fi mu nekk nii ci biir Pastef génne nañ leen daal di leen takkal bracelet c'est ce qui est extrêmement contraignant
alors tey ñu tekki sa bracelet au même moment ñu jàpp Ngagne Demba Touré ñii naan dañu woote apaisement di président de la République def joxe ay instructions ministre de la justice mais pendant ce temps sax gis nañu ñi nga xam ne ñu leen doon bàyyi déjà ci kaso bi ça fait ñaari fan amul kenn koo xam ne dañ ko bàyyi nan nga jàngatee mbir moomu. waaw man je pense que dafa am benn les gens se cherchent dafa mel ni daal am na lu ñu bëgg a def mais bëgguñ ci dem jusqu'au bout parce que c'est absolument contradictoire dañoo nekkoon ci benn politique de répression aveugle di procéder à des rafles parce que man rafle laa tuddee ay nit ñu deful dara nga ñëw buub leen dugal leen ci auto police yóbbu leen devant des magistrats qui aussi sans chercher à comprendre place tout le monde sous mandat de dépôt loolu boo koy def ba pare commencé bàyyi ñii continuer waat di jàpp bon c'est 2 poids 2 mesures yoo xam ne nit ñi duñ ko comprendre man je n'ai pas compris que ñu wax waxu apaisement Ngagne Demba ñëw jóge fa mu demoon ñëw ñu arrêté ko dans ces conditions malgré l'ensemble des vices des problèmes qui ont été posés par ces conseils ces avocats et malgré l'opposition des 2 syndicats des greffiers quand même les gens ont insisté pour chercher un peu à le mettre en prison cela est d'autant plus gênant lu gênant la parce que boo xoolee léegi Sénégal incrimination yi dafa mel ni ay nit ñuy fo dafa mel ni dañuy ubbi code pénal bi rek di xool bon voilà kii nii Pastef la bokk dañuy ubbi code pénal bi rek et il y a des infractions bateau yoo xam ne pour waa Pastef kese la c'est des infractions boobu dafa mel ni dañ ko dugal ci code bi uniquement pour waa Pastef terrorisme association de malfaiteurs outrage au chef de l'État outrage à magistrat c'est-à-dire c'est un ensemble d'infractions yoo xam ne c'est purement politique voilà donc man je ne comprends pas cette incohérence qu'il y a entre di bàyyi ñenn ñi sans raison ak di jàpp ñeneen sans raison ba léegi yaa ngi ci benn système boo xam ne dëkk bi ba léegi on n'est pas encore sorti de l'ornière. D'accord donc dialogue bi président de la République bi di wax te ñu naan yéen waxoo leen dialogue da ngeen wax ñu toog waxtaane ko mu nekk dialogue inclusif pour élection yu libre et transparente est-ce que ne loolu nekk na loo xam ne dafay firndeel ak ce qui se passe actuellement. bon man nag dialogue bi mënuma ci wax lu bari parce que là c'est une question du parti entre guillemets man daal li ma comprendre daal mooy dañoo lancer benn processus électoral ñun ñu topp ci ànd ci ñu indil ñu ay problèmes yu bëree bëri loolu moo ñu indil lii yëpp parce que bracelet beeg jàpp yeeg yenn événements yi tout ça c'est dans le processus électoral processus boobu topp nañ ko ñu xeex ñu gàllankoor ñu ba nga xam ne ca cappaandaw ba am nañ benn candidat muy Bassirou Diomaye Faye mais à partir du moment où am nañ candidat à partir du moment où élection amoon nañu date pour ça à partir du moment où président de la République moom moo ñëw remettre en cause date boobu mais lenn rek moo ci des le conseil constitutionnel effectivement génne na liste ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci joŋante bi donte ñun bëggoon nañu Ousmane Sonko bokk mais ñoom génne nañ ko mais on a encore un candidat te ils savent ñoom xam nañ bu baax ni le candidat Pastef à savoir Bassirou Diomaye Faye ne fera de qu'une bouchée élection bi moom dem ci mooy tere ñu gagné nag voilà donc man je ne vois pas en fait dialogue bi xaw ma c'est sur quoi je ne parle pas au nom du parti nag vraiment parti bi mën na ci am beneen position kii mais man dama xamul sur quoi est-ce qu'on va dialoguer lan mooy nekk l'objet précis de ce dialogue là alors même que nous sommes au terme d'une procédure def nañ li ñu war a def yëpp ba dara desul lu dem élection bon dem élection datu élection xanaa jarul dialogue yi waaw ci li ma yaakaar. C'est bon, on a juste que peut-être pour qui va célébrer des fois de l'orange et tout ça par rapport à ces déplacements. oui non en fait xam nga bracelet bi 2 endroits nga mën a dem assignation la du comme ñoom El Malick mënoon na dem fu ko neex. donc yow sa bopp moo gën a strict. c'était plus strict c'est 2 endroits. d'accord sa liggéey bureau sa kër. maison. bu fekkee da nga dem ci beneen endroit. naka waroo fa dem dañ lay woo. à la limite hôpital sax boo fa demee dañ lay woo c'est-à-dire que boo génnee zone bi bon voilà am naa fi sax ay séminaires yoo xam ne c'est dans le cadre administratif. Parce que moi, je suis le directeur adjoint de la législation et de la coopération internationale de la direction générale des impôts et domaines. am nañ fi ay séminaires yoo xam ne c'est dans le cadre strict du travail fii à Saly à Mbour mais boo leen demandé dañuy bañ. man je n'ai pas compris
ce zèle ridicule de la part de la justice sénégalaise. Je n'ai pas compris. Voilà. Mais boo ko daan takk est-ce que des fois par rapport ak sa style vestimentaire yenn yére yi non bracelet bi bon c'est contraignant parce que boo ko takkee day am na yenn yére yi boo ko solee day feeñ boo demee julli ji par exemple bon tu es obligé bu ñu sëlmalee rek yow nga jóg parce que les gens sont là à regarder waa ji moom lan la fi indi nii bon c'est un peu c'est ça un peu la gêne quoi ba fi mu nekk nii dindi nañ ko mais j'ai l'impression que mu ngi fi ba tey waaw tellement j'ai vécu 11 mois avec parce que maa ngi bracelet bi depuis le 24 mars 2023 nous sommes aujourd'hui le 22 février 2024 donc dans un mois rek dama naroon a doubler une année quoi voilà. alors tey ñu ngi wax révision processus électoral bi ndax am nga yaakaar ne bu ñu ko defaatee ñi bokkoon ñooy bokk d'autant plus que conseil constitutionnel publié na liste de 19 personnes ginnaaw désistement bi nga xam ne moom mooy désistement bu Rose Wardini. non man gisuma xam nga nag nous sommes des légalistes conseil constitutionnel bu waxee ba pare amul beneen wax buy nekk ci ginnaaw c'est un peu ça en droit pur lorsque le conseil constitutionnel sort la liste c'est fini élection rek moo ciy des bon mais avec Macky Sall tout est possible hein. Avec Macky Sall le droit devient magique tout devient possible moom lu ne mën na koo jéem a dugal daal parce que voilà loolu moo ñu indi d'ailleurs ci situation yi nous sommes dans une situation inédite historiquement où véritablement conseil constitutionnel dafay génne liste ba pare ñu jaaraat ci suuf di poser la question de savoir ndax liste boobu la ñuy demee wala beneen la ñuy demee donc où on est un état de droit une république auquel cas c'est les décisions du conseil constitutionnel ñooy jàll ou alors on est autre chose une royauté où le président de la république dans sa majesté va décider à la place de tout le monde mais nag bu ñu defee leneen lu dul di conseil constitutionnel wax loolu c'est que nous ne sommes plus dans une république ou dans un état de droit man noonu laa ko gisee ñu sant la bu baax gërëm la lan ngay mujjee wax ak internet ci lay seetaan damay woo patriotes yi ak fu ñu mënti nekk di leen wax ni leen nous tenons le bon bout ci olof mooy fi mu nekk nii la ñu doon xeex yépp victoire bi ñu ngi koy gis nii nag ku ne jàpp ni la victoire est possible lu kon ne surtout liggéey bu ñu jàpp ni gagné nañu déedéet li ñuy dem nii ci ay élection la nañu takku ñëpp mobiliser wu xam ne ci élection lañ jëm li ñu xeex yépp nañ ko continuer àggale ko ba nga xam ne élection bu amee ñu gagné ko haut la main pour enclencher projet bi mooy soppi Sénégal projet bi mooy teg Sénégal place bu mu waroon a nekk nga xam ne Sénégal dafa perte temps ak Macky Sall nous avons perdu 12 ans de notre vie en tant que pays dëkk bi dafa dellu ginnaaw donc fi mu nekk ni patriotes yi avec le projet que nous allons amorcer un ensemble de changements pour que le Sénégal puisse occuper son rang du point de vue de la souveraineté en tant que pays et du point de vue tout simplement de la cohérence qu'il doit y avoir entre le niveau de ressources bi ñu am ak notre niveau de développement. Aujourd'hui, c'est absolument incohérent et le projet PASTEF, c'est justement de mettre en cohérence les ressources du pays et le développement. Ousmane Sonko kañ lay génn balaa nga ñu remercier. mais su ma ko xamoon du ma fi toog damay dem toog foofu.